bismillahir rahmanir rahim wal qalami wa ma yasturuun. waaye ñi ëpp ci ñoom ñëw nañ bokk nañ ci joŋante bi ba bind nañ liñ leen santoon ba joxe ko. ñi ciy liggéey ñu ngi ciy liggéey waaye di sifatin amma liñ seetlu mooy liggéey bu am solo la bu aw yoon la. loolu nag lu dal xel la ci loo xam ne mën nañoo wax ne saabiqa la bariwut fu lu mel nii di amee kon bu ko ay nit njëkkee amal loo xam ne royewuñ ko fenn ba noppi suñu borom daf ci sutura nii loolu lu mat a sant yàlla la. ndax jàpp naa ne ñi ci doon yëngu ñëpp dañ doon làmbut waaye du ne mas nañoo gis ñu organiser concours bu jëm ci bind alquran bañ xool nañ doon doxe ci ay xalaat ak seen expérience bopp rek ci lañ doon tënku ba sunu borom agsi ak ñu ànd agsi fii tey. lii nag liñ ci war a jànge rek mooy la borom bi subhanahu wa taala waxoon mooy dëggu saa su ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. suñ boroom mooy sàmm alxuraan ci anam gune la koy sàmmi yàlla defal nañu tawféex nag suñuy maam bokkoon ci ñi ko gën a sàmm téye fi alxuraan ci pexe yu doy war yoo xam ne ñu ñëpp xam nañ ko ñu déggut arab dégguñ naxwu seen làmmiñ taq waaye fexe nañ ba jekku alxuraan ci anam goo xam ne kenn ci ñoom doon waxee bañ ko tariloo mu ne mënu koo tari bi ngeen xam ko waaye mën na ko bind koo xam ne mën naa am buy wax doo xam lu muy wax waaye su bindee doo ca mën a génne benn njuumte day mel ne nag ndimbal loolu maam yi amoon mooy dox ba agsi tey ndax mën nañoo wax ne lii ci dundal ndonol maam yooyu la. mokkal alxuraan xam nañ ko alhamdulilah mi ngi yaatu mi ngi tasaaroo ci daara yi ci anam gu mucc ayib waaye dafa mel ne wet gii ñu dajee ngir moom tey nag dafa mel ne xawoon nañ ko ginnaawal ba ñu bari sax jàpp nañ ne amatut solo ndax kaamil yi bari na léegi te ma jàpp nag ne mag ñi bi ñu koy def du kaamil yu néew moo taxoon ñuy bind kaamil xëy na ci la woon waaye dëgëral ak mokkal jàpp na ne moo cëppoon solo te ñu ñëpp xam nañ ne kii mokkal alxuraan ci tari ko bind ko ci àlluwa bindati ko ba mën ko bind ci kayit toxoolu ko ak mokkala mooy gën a dëgër ki nga xam ne ci tari la yam loolu ñu ñëpp xam nañ loolu. kon mu mel ne ñoom ci seeni anam yu ñu daan dëgërale mokkaluk alxuraan la bokkoon kon loolu nag jàpp naa ne hadaf la bu fi war a des yokku ca yeneen yi ci dolli ko yoo xam ne it yëpp xam nañ ne mën a bind ci boppam rek xiima la ci xam-xam naar yi dañuy wax ne alxatul jamil yazidul xaqa wuduha loolu rek tax na kon ñu xam ne bind ci boppam daa am solo ndax du rek ci alxuraan nga koy jariñoo waaye da nga koy jariñoo feneen bi ci des it yiñ ciy jàngaale xarala yi ci nekk bokk na ci tawféex ji sunu maam yi am ci tabiya bi lañ daan jëlee seen jumtuwaay yépp ci lañ daan soose daa yi bind ci xalima yi defar lépp bari ci bind lañ doon bind xëy na ñun nag am nañ tawféex yu bari ci yooyu wàcc nañu léegi waaye jàpp nañ ne ba tey lu ñu aajowoo la lu ñu soxla la kon nag buñ ci taxawalee jotaay bu mel nii ngir bëgg a soññi ndaw ñi ci ñu gën a góorgóorlu ci bëgg alxuraan ndax bëgg alxuraan mooy bëgg njariñul àdduna ak alaxira te jàpp naa ne jotaay bii tey xale yi ci nar a jiitu ak ñi jiituwul ku ci sàggane woon sa alxuraan da nga ko fonkaat ku jotaay bi rëcc tey bu beneenee incha allahu taala jàpp naa ne lii sëriñ Moustapha Diop di wax naan jongante bi déwén la jàpp naa ne lu wér a wér la ndax am na ñoo xam ne xamuñu woon nu muy demee ba tax seen waajtaay mën naa des waaye fi ne ñi dese woon a xawoon na fëtt ñëpp dana jàngiwaat jàpp naa ne su boobaa njariñu diine la njariñu alxuraan la mooy ne boobaa ndaw ñu gën a yittewoo alxuraan gën koo bëgg moom mooy gën a yaatu gën a tasaaroo te loolu nag suy am ci réew ñu mën a yaakaar ne réew moo ci jàmm la jëm ndax fu ñuy jànge téere bi yàlla bi di ko fonk di ko jox worma jàpp naa ne faw ci xew la ñu nekk am jàmm kon ñu ngi ñaan suñu boroom kilifa yi taxaw ba lii am yàlla na yàlla sàmm leen te dëgëral leen
mbooleem ñi ci jàpp it ñëpp yàlla sàmm leen dëgëral leen, ndax jàpp nañ ci lu am yaakaar loo xam ne jàpp naa ne mag ñi doon liggéey ngir lépp seen xol sedd na ci liggéey bu mel nii. jéego yu bari def nañ ko ci ba tey bàyyi fi loo xam ne suñu noonu la, kon sàmm ko jàpp naa ne suñu warteef la. kon yàlla na yàlla dimbale ñun ñëpp ba yëngu yëpp yàlla barkeel ko te jariñu ci ñu fekke ko at yu baree bari te at mu ci nekk ñu gën di ami ndam. di ndokkeel nag xale yi nga xam ne incha allah xëy na ñoom la suñu borom dogal ñu am ci ay ndam, waaye ñi ci desit képp ku ci bokk rek jàmbaar liñ jot a gis rek xamee nañ ci ay jàmbaar. maa ngi wax Serigne Sam léegi ne ko jàpp naa ne xëccoo bu métti dana ci am, ndax mbind mu ràññiku mu rafet moo xam ne xëy na gisagoo la ci biir, waaye ci kaw gi boo xoolee moom danga naan ñii ñëpp kenn ku nekk mën naa jiitu. loolu rek lu am yaakaar la. ñu bari foogoon nañ ne xëy na mbindum alxuraan am na benn ñu ko desee, waaye ci lim biñ gis fii da nga yëg ne yaatu na, te jàpp naa ne suñ doxee ba ca kanam dana gën a yaatu, nit ñi danañ gën a jox. te it suñ ndaw ñi bokk na ci li ma taam yaakaar ci ñoom luñ jéemut waaye lépp luñ jéem man ko. bis buñ leen xemmem loo bind alxuraan bañ jëmee ci seen yitte ñu koy organiser dañ am jafe-jafe ci kanam tuuti. loolu nag yiw la, xéwal la, yàlla nañu ci yàlla fekke loo ko incha allah. maa ngi jégalu na di baalu àq. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. anta bi ni'mati rabbika bi majnun